ba ca des it ñu ngi koy jëmale ci Sëriñ Abdou Lahad Ka mi jiite commune Touba bi. sëriñ bi nee na mi ngi lay yee salaata di la fàttali ndigal li nga xam ne joxoon na la ko muy itte ju ko ñor mooy li jëm ci gono yu tuuti yi nga xam ne amaguñ fukki at ak juróom-ñett ba noppi di dawali sareet bëgg na nag nga ànd ak police ak gendarmerie ak ñeneen ci war a jàppale yëpp ñi def ci yitte ku amatul fukki at ak juróom-ñett bu mu dawalu sareet ndax lu ko yées ku ci toll ci jàng nga war a toll. ku ci toll ku amagul fukki at ak juróom-ñett jàng nga war a defe te Sëriñ Tuubaa loolu laa digle danaa wax ne ñi ngi leen di jox ngir sama jëmmu kuñ leen ci jox na ngeen leen toqi yar leen te jàngal leen waaye waxuma ngeen dajeel leen def leen dak kon ku amagul fukki at ak juróom-ñett kenn wóor laa jariñoo li la dawaloo ay sareet wala di la wutloo am koom ndax tollu goo foofu nañ dem njàngi ba am waxtu loolu kon loolu nañ ci def yitte ndax Touba dëkk la boo xam ne ni muy màggee ëpp na ndax dëkk boo xam ne 18% lay màgg par at bu fekkente ne waajuruñ ko nit ñi jàngi xam la ñu war a xam loolu daanaka àdduna ju tukki lay doon dëgg la nag Sëriñ Touba aar na ko waaye li ci suñu warteef ci aar ko ak sàmm ko nañ ko def kon nag loolu nañ fexe ba balaa màggal gi sax nañ ko daal di tàmbali nu mu gën a gaawee rek. koo matul fukki at ak juróom-ñett moom bu mu dawal te sari ci dëkk bi ndax loolu day yàq jikkoy nit ñi rek kon bu loolu jàllee na kon ma jeexale ko rek ci